ah Cheikh. Alaaji Gër Diouf. ànd nañ fi ñu war a ànd nag. ndeysaan. ci ceet li. ah ci ceet li laa nekk. ci lim demeel bi nga ñëw nii. ci ceet li. ci ceet li. ay Cheikh. maa ngi toog koo xamante ni maa moom benn. lu ñaar. ndeysaan. waaye àddina daal. lu nit di def. na mooy lii. ki ma toogal nii bu ma toogee moom nii sax àddina war nañoo xam ne war naa moom toogam ñi ko xam. di ko gërëm di gërëm soxnaam bu baax. waaw ak bisaab bu bari. ak bisaab bu bari. waaw man tamit naan naa jinjeer man naan naa jinjeer bu bari. tey moom su ma tëddee ci guddi gi. incha allah xam naa dinaa bidden suba 2-3 heures laay yow. ndeysaan. ndax. ki sama diggante moom amul xaaj ak seen. ki sama diggante moom fu ma toog war naa mën a wax moom lu ma neex. ndax li nu dund la. sañu ma ko ci ñu bari waaye moom sañ naa ko ci moom. ginnaaw ay polémique ay wax Pawlish ngi nii Cheikh Mbacke ngi nii. waxoon naa leen ni leen ñaar ñu bëggante di ànd nekk ay nawle kuy wax la xoolal liñ ciy wax. man Cheikh Mbacke maa def plateau ñu laaj ma ci sama son bés bi génn ma am ay kàddu yu ma wax kàddu yi ma waroon wax ci biir néeg la waroon nekk. ma wax ko ci penc bi. kon man maa juum nag ñëw ci sa nawle xamal ko ne ko da nga juumoon ci as góor loolu lay def. loolu laa def tey seet si ko fekk ko ci ligne de mer. seet ko ci kaw. lu ñuy wax ligne de. moo foofu. mais il faut ma changer langage parce que c'est normal nit bu amee maa nekk ci high level moment bi damaa tax soxla. ligne il faut nga école ko. ligne de mer. ligne de mer mer dafa mel ne ay mer ngay wax. kon dama lay dimbali rek soo bu dee ba nga jubóo. ah ma ngi lay waaj a dimbali nag lu garaaw nag laa lay wax. barki Serigne Bamba mu ngi lay waaj a dimbali déglu ko rek lin. ligne de mer. ligne de mer. non mer parce que moom mii mel nga ni mer. non non man wala mer bi di jaay jën wala mer bi di jaay kii mer bokkut ci. mer bi jaay wala soo mënta wax ligne de mer ak kii ligne de jànk. kon ligne de jànk. allahu akbar ñaari nilaar yi toog. ñaari nilaar yi toog. tanewu la li nga. ligne de mer. ànd nañ ma ñu envoyé ma message ma jox ko téléphone ni ko lii kon suñu foo nekk maa ngi lay xaar kër foog ne loolu da nekk loolu. te dëgg wala ma defee loolu. léegi nga da nga xam na. ma jàpp ne loolu la. mais Griff. kontaan naa trop tey. waaw kontaan naa trop. ba pare seen ànd bi dafa yàgg dafa yàgg. non xool dégg nga ma ne ñun ñaar du ñu ñaar. barki Cheikh Ahmadou Bamba dama ne la man li ma waroon a wax ci néeg laa wax ci penc. ndax Pawlish mii bu ko kenn mënut a jot su ko jaaree mu tey mënut a jot. te wax na ma loolu soxnaam xam na ne maag Pawlish ay xarit lañu di gërëm nag sama kilifa sunu kilifa ñun ñaar ñëpp muy waali sànq damaa ñëw ci kër gi indil ko bagage teg ba pare moom Cheikh Mbacke demal Pawlish nga gis Pawlish ngeen toog waxtaan ak samay njaboot ngeen juum nga waaye wax ma loolu léegi bi ma waay waxee loolu barki Cheikhul Khadim bi may génn ci guddi gi dama jaaroo jamono Pawlish ñoom Pawlish ngi nii toog ma ne kon maa ngi fa laa doon ñëw si kon Pawlish ngi nii maa ngi nii ñun ñaar ñu yéenante jàmm lañ ñu bëggante maa ngi koy ñaanal ci sëy bi nga xamante ni moom ci la dugg ci buntu àddina yàlla may ko soxnaam si maa ngi koy ñaan yàlla di ko ñaan yonent bi di ko ñaan sama wasila sëñ Tuubaa mu dund ci ban sëy am ay doom yu barkeel yàlla buñ ci jur woyu yàlla buñ ci jur 15 man yàlla buñ ci wër koo xamante ni fu mu dem ñu xeeb ko yàlla nañ ci jur ay wàlliw yàlla yaa defal leen jàmm Griff ma lay gërëm bu baax tey sama xarit invité woon ma reer tegal ma mbaxam Saalum bu doy barki Cheikhul Khadim sa moom. non Pawlish sax def na sama xarit takk jabar yi lan. non li ma. mais nag waa si loolu. nee na Cheikh booy takk ñun ni ñu bindoo. nañu takk lu sut. bu takkee ko tolloo mongol la ñu jur. gëm naa ne non neel ke dinañ jur daal. prématuré. waaw c'est est-ce que xam nga looloo ma frappé ba léegi. c'est grave na nag. ba pare naan dama indi ma lee dama indi ma lii. waaw maam jaar dem di ñëw di dem di ñëw va et vient. booy sëy ko set sëy daan nag propre. dafa nag propre waay. waaw. dama teel a gërëm ki may sëy parce que il est temps ma gërëm ko. mais yow. maa teel a gërëm nag. ñaata fan lañ sëy ma gërëm ko. nee na moom une semaine mais dama koy. 5 jours lañ ci lu ma sam ci soir sëy daa lay wax. sama diggante ak ndaw si. dëgg maam te wax kàddu gi dëgg la dina maa ngi daw si. lu ma sam ci sëy daa lay wax. mais c'est par rapport aux autres parce que Serigne Bamba. 3 ans de relation Cheikh loolu mënu ma ko gëm. 3 ans.
ndax man jàppoon naa ne man du 3 ans man rek ñoom xam naa ñu ko jàpp mais man jàppoon naa ne ay 2 ans ay 2 mois. c'est kii wàlliw la. non kii fi mu bokk la. wàlliw la kii Seydina Limam la bokk. moo rëndal géej gi moo tax marathon bi am ñu fay jënd ci yére. yonent bi da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam. barke Cheikhul Khadim yàlla na ko yàlla defal jàmm moom jaara ku baax. ndax jigéen soo ko bëggee xam ne xool ci yaay. yaayam dafa baax yaarame am diine am lislaam ñu bokk famille boo xamante ni ku leen tudd xam ne ay wàlli woo fa nekk. mën a muñ mënta weesu mënta weesu man mii nga séy ak man. parce que man mii wax waxi dof ànd ak ay dof xaritoo ko ay dof di wax li di jëfe yëf yi tam nga bàyyi ñëpp nit ñi séy ak man moo tax ma ci ko gërëm ngir si boo amee soxla da nga koy gërëm. 5 jours nga gërëm ko. 5 jours la si ma gërëm ni kii. day jur. ba pare li garaaw mooy Pawlish dana ko jox naa la yàpp bi doxalal. mosoo gis sa jabar ne ko jox naa la ngay doxal. kon nag Pawlish sa yoon nekku ci dara. am na benn rapport bu fi génn ngaa ko bi leen naan Fatel musul toog sax naan ma lii wala laa moom day def lépp kon yow ça veut dire que yow yaay ki njëkk toogaan ne yow. kii lu def lépp lu joxe lépp day tudd jàpp ñàmburam soom bi mu naan mbaxul tiit mu lekk may ga mu lekk kii ci séykat baa ngi élan 2 mètres assurance 6 mètres suuf bi 14 mètres. Seex il est takk nag. sa jabar da koy tagg pour nit ñi xam ne sa soxla la. mais nag ñi la ñee nag ba man góor laa dama lay wax ñi la ñee de kenn xamul toll. ñee ngeen ñaan ñu yàgg. ah loolu ci kanam. ñetteel nga ma ciy ñee. ñetteel nga ma ciy ñee ñetteel. génn moom barke xam nga génn day barke. nit bala ngaa génn moom da ngay xool xam am na barke. wax des fois may waxee ndox nit ñi nit li ma gën a métti sama àddina tey sama vie li ma gën a métti li ma ko Sénégalais yi commencé xam te xam nañu. ah bëggoon ñu xam la. dafa laa la continuer xam naa ne Sénégal gépp buñ manqué woon seen i xel. man indi gu ma sa xel Yoff mi ngi pikki ma bàyyi. su ma tiitee comp tuuti indi dajale sama bopp. waaw muus. su ma demee ba jaaxle damay woo bindu ne ko ma ubbi na tuuti ma comp indi ko sama xel tuuti. kon yow xaajaat ba. indiwuma dara sama bopp indiwuma sama xel Yoff gii laa la wax mi ngi sama abaaru maam ci suufu waxande yi su ma jaaxle ba jaaxle kii ba ma ko bëggee takk ba jaaxle damaa comp tuuti indi waxi ni tuuti nag seen maam. kii tey lu ma def dama koy baal. lu mu mënti def ci àdduna parce que xar jarul mooy heure bii xar bi naan bi nga xam ne seede yàlla lu ma def dama parce que ñaan ñi ànd. yàgg na. duñ ngeen bis bi mu ñëwee ci laa toog añ ak sama papa tey lu mës a am añ tey laa toog añ ak sama papa añ bu neex a neex. non j'ai pas compris. waaw añ ne tey añ bu neex man bu bu jaga. yow ak sa papa. añ bu neex mu tibb dank sexaw ko ma sexaw ko ñu sexalante amul doom dugg. c'est papa yow sa papa ngeen toog añ. lu mës a am te bëgguma si internet bi ko lépp tey dañu añu na mu dank moo mën a dank nag. dama sex xaj bi sama gémmiñ sama papa tey ko màgg naa léegi. isax man amul papa neex. waaw ndeysaan papa neex. parce que daa mel yaa ngi ko soog a dund nag lu garaaw. ba mu ñëwee ba mu ne ma juul nga dem julli. mun ma jiite ba ma liqaane allahu akbar da yaa màgg nga nag xay amul papa neex. mais bi ngeen dem yóbbaale nga suñu jaaroo. mais Griff bi mu ne allahu akbar am na ay saar yu mu ci teg. ah. non loolu saaru papa la. soxna si man ma nañ dem ànd ak nga xool sa papa bu caméra toog bu dara tàkk. ay fa police am nga ménager na lu arrangé. yooyu yëpp léegi du amati. tàkk na de bala ngaa doon wane. ba pare di sant waale bu wér-wér nag. Assane Mbaye. ñaari géwél yooyu. waale damay bëgg nga dox ci tuuti ndax Pawlish nee naa la jour bi problème bi amee interview sa papa bi. biir kër waale la moo fekk. ma ànd fa ak benn waaye bu nekk Istanbul. waaw ma gis waale ni mu comporté woo ma xam ne yaa bëgg na la torop. non damaa ko doon dañuy wax damaa bëgg. yaa léegi. maa ko doon de. man maay déglu sa benn kii rek vidéo rek mu ne ma Griff Pawlish mbaaru daa tontu bu mu tontu de. du ma tontu. waaw ma ne waale mii genre toogatul laa xam ne wopp la. di bàyyi si Griff àddina ku la njëkk a dégg nga xam daal yi. ku la njëkk a woy ku la njëkk a wone ku la njëkk a may oto ku la njëkk a yóbbu nga tukki kon kooku amoo fay dina. tey su Pawlish bi muy riir mooy moom képp moo taxaw ne Pawlish la. salaatul faatix am yërmande ci man fonk ma xam maay kan waaye mosuma yónni. Griff waaye mosuma saaga mosuma toroxal
mu nekk nit ku baax nit ku oyof nit ku xam nitam li tax mu mel nii ba tey suñu borom moo ko def parce que yaatal ay nitam waaye bu la yónni sax daal baal ma am ma yónni ci borom kër moom kër gi xam ne joxe kër waaw di gërëm nag Sénégalais yëpp kii sama waay la waaw sama xarit la dafa waxaat wax ba juum mu te moom nangu na ni wax ko yóbbu waaw te man sax bëgguma sama nangoon dafa juum ay xarit rek waaw ndax ma soxna jaar wax na ma léegi nee na ma la muy nekk di wax yëpp tout le temps su la waxee rek nga naan ko c'est sama xarit la sama xarit waaw sama xarit la waaw xam na man su ma ko meree sama bopp laa mere dëgg la su ma ko jàppalee sama bopp laa jàppal ndeysaan parce que dañoo yàgg ma ak moom ndeysaan waaw amaana nit mën na waxee xol nit mën na waxee yéen waaw Sénégalais yi dañ maa bëgg lool waaw man nag xaaroon naa nag après xew bi yow ak soxna jaar ngeen génn nag Dakar sax dem fa sori toog fa waaw daa mel ñu mel ni man ñu ngi leen di wër rek parce que nit ñi ñu ngi kaat am na lu garaaw laa lay wax duñu xool suñu nit ñu meex te man sama nit ñu meex damay élancé parce que kii taayam la may jox des fois ñu ànd dem est-ce que xam nga nee naa ko soxna jaar est-ce que xam nga su école tëju doon jaara na ma ñëw ci école bi commencé non mais 8 heures laa ñëw taxaw fi soxna jaar su génne rek ma vidéo ko Girib xanaa xamoon ne sëy bi neex na mais ndoxaan nga avant sëy bi dàq lépp mais Cheikh loolu est-ce que xam nga yow loolu mu nga ci am ay milliards yow barki Seydina Mohamed ba pare damaa intelligent damaa def suñu ba pare moom mi am na jabar de waaye jaara tamit am na jëkkër xam tax mooy jëkkëru kafkat la te mën a nettali non kii dafa fi mu toll nii liñ fi def lépp bu ñu ñibbee ba mu tëdd daan ko muy jaar sa diggante yaa mais Cheikh mi jaar Cheikh ngóor soosu waay sa jabar dañ koy nettali kii yi daqar nettali ci àddina la moo tax waale yaa ngi soxna waaye da koy nettali rek mais woy na ko daa mel ni ko loo xam ne nettali soxna kon li mu wax li woy na dëgg la am da koy nettali de lu war luy wax ci ñaan ñi nga wax ndeysaan da koy nettali de kon fan si yow kon mënumaa jëw Mame Diarra sa kanam barki si yonentu yàlla Muhammad boo dee léegi li ñu waxtaan léegi dañ koy waxtaan barki Seydina Mohamed bu ñu tëddee ba fay lamp bi ñoom ñaar ñu tëdd jaarate ko loxo ci bopp barke Xaadim Rasul dinañu waxal sax lu noxul kii laa xam kii nga ne à partir de maintenant est-ce que ni nga doon fréquenté Cheikh léegi di nga ko fa fréquenté xanaa par des fois samedi la samedi wala altine say dafa la pare man ni ma xëy di dama pour ay rendez-vous ay jël affaire yooyu xam nga kañ ngaa yeewu yow dem petit déjeuner au lit wala sa diggante yàlla sàggan naa di wax dafa takk jaww ji dàq Sénégal est-ce que xam nga loolu garaaw mais Girif man damaa neex a Sénégal de Girif waaw dama lay nettali lu ma am jox la su ma amul dara feccal la su ma gisee leen sa xol tàng ma am ko ma fenal ne la kii ma wax lii sa xol gi moo tax seeg man neex kon nit ñi dañoo juum ne yow yaa gañe mais fekk Mame Diarra gañe mooy yow comprendre lu ma koy de dama koy dete lépp dara yow doog na bu dara la comme jaww ji mel ni duñ koy nëbb dëgg la de Seydina Mohamed man na wax sax yaay jaara daal jaara ko yaay sa yaay ne ñu def ñu doon ma def xam naa kii ci daal ma ko biir daal la def waaye daal li gën ëpp solo mooy ñëpp ñoo xamante ni dégg naa leen ñu sonn ci affaire bi ku ci mel ni suñu yaay jaaga wala si nee na ma dafa sonn te kooku moo dafa na jural koo xamante ni nag yàlla def na nag suñu kilifa la Wally Ballago maa ngi waxaat sénégalais yi ne leen jéggalu naa bu baax a baax sama diggante sama xarit ndax kii maag moom duñu ñaar kenn lañu di gërëm yaayam ndax barki démb saam dafa jur benn vidéo boo xamante ne yaayam maag moom la def vidéo statut kon xam nañ suñu diggante maa ngi jéggalu ñëpp te di ngeen xaar surprise bu neex ma police bu mën a nekk suba mën a nekk ginnaaw suba ñu ngi ne am lu ñuy kii yàlla na yàlla def jàmm waaw am na lu ñuy waaj mën na gërëm suñu jabar di jaara mën na am ci diggante bi nga takk ci jabar yi te mën na waaw non man comme Pawlish takk na moom soreetuma barke Seydina Mohamed bi ma lay conseillé bu takk gàtt de ba pare man bu amatuma sañ-sañu takk ku ñaaw amatuma sañ-sañu takk ku gàtt non lii kay na leer moom man kay ku may takk na ma sut bu demee lune de mer may yóotu waaw c'est bàyyi lune de mer bi lune xoolal loolu la man dalay napp ci lune bi daal la téye moom kii kontaan naa trop di gërëmaat bu baax sénégalais di gërëm Girif sama waay la nit ku baax jarul ay gërëm seex ñu ñaar mooy loolu man comme ne ñun daal ñu ñett daal mooy loolu ay seex man leen laa nga xam est-ce que yaa ngi imaginer jour bi nga nekkee fala la fekkoon kaw la tàkk bi ñu ne la tey Pawlish tàkk na jabar est-ce que yow guddi gi man ni ma doon toog di xalaat di science
yow yaa ngi doon toog di science noonu. non boobu Pawlish bu war a yeewu suba teel rek. man nag boobu sax xalaatuma Pawlish ne science ba kii. xam nga boobu fan laay xalaat. léegi Pawlish sas na ma. comme takk na ci Sénégal gépp xam ne takk na ko rafet. léegi loolu laa xalaat man bu ma fi indee ak ni ma ko xamee. bu dee du ko vidéo yàlla naa dee. man damay ñëw sa kër te moom comme tooñan naa ko dégg nga li ma wax sax dégg nga moom sax dinaa fayu heureusement papa bi nekkee Diourbel. waaw te kii taayee naa dem foofu. te kii xam na seen kër loolu garaaw. non dama laajte Pawlish ni ma expliqué nii. dina dem ba dugg seen kër. xam fa de nga giri. waaye daal dañuy génn ku deful yoon day génn. mais Cheikh est-ce que ñun tamit duñu dem kër papa Pawlish. non dañu après bu ñuy dem bu ñu ko waree seet yi. dañuy ànd ñun ñëpp dem. mais Pawlish neen tey dem na ba añ fa añ. waaw Pawlish neen dem na fa añ ba père saxal ko. bu ko saxalee wala ko tibb bi dafay. waaye daal Cheikh ñun bëgg nañu ndax moom comme léegi kilifa la amatul temps. waaw amatul temps moom dëgg yàlla nangul naa ko loolu. parce que waaye il fait nuit il fait nuit waaye mooy loolu. damay sangu xëy na parfois. heure bi fekk na ma dawat morom Cheikh waaye daal di gërëm suñu yaay bisu nag. yaay ju baax yaay ju gore yaay ju ma bëgg yaay ju ma sagal yaay ju ma yëg yaay ju ma xam may kan yaay ju ma fonk di gërëm nag borom kër gi muy fàttu lay yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla sàmm. sama Pawlish tur fàttu lay la gën a mën jàll. sama goro bu baax. mooy gorom élage borom Amérique yal na la yàlla suturaal yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla taxaw di nuyu sama yaay nag mooy daal leen ko muy Aïda Mbaye yal na la yàlla suturaal yaay booy yal na la yàlla suturaal ñu def ay acca moo ngi noonu mbokk internet yu Wassare Célébrité bienvenue dans votre rubrique K sur le plat ngeen gis Pawlish daal di toog noonu ak kii di Griff daal di juboo mu rencontré moom histoire am ak papaam maanaam juboo nañu fu mu toll nii lépp jeex na tàkk maanaam nekk nañ doom ak papa comme ni ko yàgg nekkee waaye tey amoon paternel bi nga xam ne nii ñu bëri lañ jàppoon ne maanaam amul seen diggante fu mu toll nii nag mën nañ toog xam ne ñoom ñaar bëggante nañ lool dem nañ ba bokk añ dégg nga Pawlish sax si biir ki sax moo ngi jovial comme ni nga ko xamee à chaque fois dafa jovial donc mu naan son papa ak mu ne timb Pawlish on l'aime vraiment en tout cas jàmm dellu si ñoom ñaar seen diggante mu nekk ni nga xam ne nii moom la ñëpp bëggoon ku si waxoon lu ñaaw yaa si des waaye ku si waxoon lu baax tamit ne yàlla yaa si des doomu ak papa kenn mënul xaj seen diggante mbokk internet yi Wassare Célébrité merci beaucoup di leen wax rek ngeen abonné encore une fois sur Wassare Célébrité merci beaucoup ciao avec votre frère Mamadou Rassoul